Bismillahirrahmanirrahim. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na lii day génne li duggoon ci xol yi ci am ñaaw njort di ci dugal rafet njort ba tey lii ak xam ne la goo xam ni dana ci jariñ képp ku am xel moo xam góor la wala jigéen. dana yee itam képp kuy toxal ay waxam moo xam góor la wala jigéen. li may jiital ci xamle mooy xamal képp ku am xel ni nit ñi ñetti xaaj lañu, kii gis ak ku gumba ak ku gëlëm. kii gis daa war a jiitu tey wommatu ci aw yiw. ku gumba daa war a jaar fa ko koy gis aw loo. ku gëlëm daa war a wut ku koy ginni mu di ko laaj. ba tey nit ñi ak seeni jubluwaay juróomi xaaj lañu. kii am lu mu bëgg di ko wuti na mu ko war a wute mi ngi mel ni kii di dem ci ja mooy marché am lu muy jënd te yor la muy jar, ak kii dem ca jaba yor loo xam ni mënut a jënd, ak kii dem ca jaba ngir yéene sàcc, ak kii dem ca jaba ngir yéene liggéey ci ay loxo, ak kii dem ca jaba ngir yéene yalwaan. ki ma njëkk a tudd ak ku ñeenteel ki danañu tanaw te mooy am lañu bëgg. ku ñaareel ki ak ku ñetteel ki dañuy perte. ku juróomeel ki moom bu dajee ku tabe du sooy waaye bu ko gisul sooy. su ko defee ñett ñi ma tuddoon ci ginnaaw ka ci njëkk mooy kiy gis, te kuy gis mooy ku mën a ràññee lu rafet ak lu ñaaw. ku mel noonu waruta jëm ci lu ñaaw mukk, bu ko defee dana jariñ boppam jariñ keneen. gumba mooy koo xam ni mënuta ràññee lu rafet ak lu ñaaw. moom bu nangoo wommatu dana am lu rafet te du laal lu ñaaw. ku gëlëm bu dee laaj dana xàmmee lu rafet ak lu ñaaw. xamleeg ñaareel gi mooy xamal ñi askanu ci kilifa yi ni leen askanu ci ak kilifa ku ko def danga war di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. képp ko wax ni dama bokk wala ma ànd ak kilifa sàngam war na la mu lay digal nga di ko def, la mu lay tere nga di ko moytu. kilifa yi da leen a war ñuy digal te tere seeni taalibe. saa suñu ko defee ñoom ñëpp danañu jariñu bu ñu ko jëfee. bu ñu ko jëfewul ñoom danañu jariñu ñee loru. xam la ñetteel gi mooy xamal ñëpp ni digle lu baax ak tere lu bon ci la yiw yëpp di juddoo, naka noonu bàyyi leen ci la ay yëpp di juddoo. xam la ñeenteel gi mooy xamal kilifa yi ni yërëm ñi ñu àndal moo gën ci ñoom ñàkk leen yërëm. xam la juróomeel gi mooy xamal ñëpp ni kuy digle ak a tere daa war a ràññee lu baax ak lu bon ba noppi xam yàqu-yàqu ya nekk ci lu bon ak njariñ yi nekk ci lu baax. waaye ku dul ràññee yiw yi moom ay ndigalam ak i tereem faaw mu am lu ci nekk. xam le juróom benneel gi mooy xamal ñëpp ni kii xam lu baax di ko digle ak kii xam lu bon di ko tere bala moo am dalal xelum ki koy digal, moom itam dana dalal am xelum ki koy digal di ko tere la jubloo wax dana dalal xelam. loolu moo tax mu war képp kuy digle ak a tere muy góorgóorlu ci jëf ndigal yi ak bàyyi tere yi ngir mu mën a dalal xelum ñëpp, bañ a dugal nit ñi ci luy indi gàkk wala nax-nax wala benn yàq-yàq wala yëngu-yëngu. sama gi yeete gu njëkk moo di yee képp ku am xel moo xam góor la wala jigéen ne kilifa gi yor mbir nit ñi kenn wërta xëccoog moom. képp kuy xëccoo ki yor mbir yi tooñ na te ak tooñ dana war a rëcc. sama yeeteeg ñaareel mooy ak kilifa bu dee laabiri ñi mu àndal ñëpp ñu koy topp, loolu dana waral ñoom ñëpp noppalu tey ak ëllëg. sama yeeteeg ñetteel mooy kilifa saa su diglee wala mu tere war na ña mu àndal ñu koy topp tey rafet njortu ci moom, ndax ku laabir koo xam ni du la war lépp lu mu la digal am na ak mucc, moo tax topp ko ak mucc la ak jàmm.
sama yeeteeg ñeenteel mooy aw yiw moom la képp ku bëgg lu baax war di jëmale ci kudul moom, ndax jëmale aw yiw ci kudul yow aw yiw képp moo cay juddoo. dee leen taqoo def aw yiw te koy jëmale itam ci ñu yiw ñi ak ñu dul ñoom, kon da ngeen amu yiw, da ngeen mucc ci ay. bu leen di xëccoog ñi yore mbir yi ci lenn, ndax bàyyi xëccoo nooflaay la ak mucc ak jàmm. bu leen def lenn luy waral ngeen di rëccu wala ngeen di jooy. ku am xel mooy ki nga xam ni day téye boppam ci lépp lu koy jural gàkk wala nax-nax, tey sax ci njariñ yi waral mbégte mu sax dàkk. loolu mi ngi ci diwaanu Majmahun Nurayni ci xatu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo feeñal lu may bégloo te may jariñ te duma lor, gannaaw ba mu ma farilee lépp lu may lor te duma jariñ te duma bégloo. maa ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi nga xam ni ci moom la yàlla subhanahu wa taala fare lu tukkee woon ci kuy ñaawal. ci moom la sunu boroom fare lu tukkee woon ci kuy ñaawal. ci darajaay mbitam la ma sori la képp ku may ñaawal. maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ya nga xam ni lori bakkan jëmul ci ñoom ak lori bànneex ak lori adduna ak lori seytaane. ginnaaw loolu bokk na ci xéewa yàlla yu mag yi nos gi muy nos mbiri adduna yépp teg leen ci ay loxoy ay kilifa, moo xam yu feeñ lañu wala yu nëbbu, ñuy feeñal dëgg ak maanu ci mbooleem ñañu àndal, ngir jikko yu tedd yu nekk ci ñoom ak gore ak mbañum rus. te loolu tax ñu am loo xam ni ku dul ñoom amu ko. seeni yiw tasaaroo ci réew yépp, ñuy teral ñu baax ñi di wëlbati ñu bon ñi, ba mujj ñu boole njariñ yépp. def feeñal lu baax ak nganeel yi mu doy leen waliis ay jéngukaay ak ngànnaay, ba mujj ñuy kilifay ñépp ci wëlbati képp kuy ñaawal mu jëm faneen. sunu boroom matay ay xéewalam yu feeñ ak yu nëbbu ci ñoom, xol yu yépp sedd ci ñoom, xel yépp dal ci ñoom, góor ak jigéen, ñu soril tuuma yi ak tooñ yi. képp ku dikk ci ñoom mucc am la nga bëgg. fii ma toll nag waxtu wi woote na ma wax ci ñoom lu mel ni ay bayit yoo xam ni kenn du ko dégg ci kudul ñoom ñu mel nii. bayit ya ma nga tàmbaloon bushra lana bam jeex. bég nanu ndax lislaam am na la mu doon jublu, mucc na ci képp ku koy yàqal. julli ñi fim ne ñi ngi ci aw yiw ci lu dul benn njàqare, li feeg buur yi di soril njàqare ñi ngi fi. li feeg buur yi di soril njàqare ñi ngi fi. jullit yépp ñi ngi ci ay xéewal, negeem ñi fi nekk ñépp ñu jub lañu. maa ngi ñaan sunu boroom mu sàmm kilifa yi nga xam ni génn nañu lépp lu yàq ci suuf si wala ci suuf yi. dolli leen bu baax ndegeem ay kilifa ñu yoo xam ni duñu yàq tey jubal. yal na yàlla saxal ci seeni ñoñ ay xéewal yoo xam ni ñoom ñépp danañu ci am lu bari, teeyal seeni xel dalal ko ci lu dul benn yëngu-yëngu wala xëccoo wala luy tiital ab xol. réew yépp noppal nañu ndegem kilifa yi tasaare nañu aw yiw fépp. képp ku xam mbir xam ni ñi jiite ci ñoom la lépp luy yàqu réew yi dindi ko. nit ñépp maase nañu xam kawek ñi sori lor ak tiit ak mbañeel. seeni góor dañoo mel ni ay jigéen, duñu sàkku lu dul jàmm ak lu koy jur, waaye duñu sàkku luy jur iñaanante. ci buur yi la diine yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama amee ay mbégte, ndax ñoo sori lépp lu yàq ak kuy yàq. képp ku xool lii na nga xam ni man mi ko bind ci sama teeyu bakkan laa ko binde. bi nga xamee ni sama tey june moo gën sama démb, dara warulul mu bind ko lu dul jubale ak rafetal ci ak rafetal. te lii ma wax yàlla subhanahu wa taala laa ko dénk bàyyee ko.
loolu mi ngi ci xatu juróom ñett fukk ak ñaar ci diwaanu Majmahun Nurayni wallahu alam. bismillah. sëriñ bi xaada lahu maxtaar lahu nee na lii mooy ilhamul wadud fi jawaabi mahmud. yénk waluk sunu boroom mi ab soppa kon ci tontu mahmud. maanaam lima sunu boroom xamal ci tontu mahmud mi wallahu alam. maa ngi sant sunu boroom mi digal ay jaamam ñu di ko gëm te koy jaamu. tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi nga xam ni moo fi jële ak lëndëm ak ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ni dara lu bool kut ak yàlla subhanahu wa taala nekkul ci ñoom. ginnaaw loolu yow sama mbokk xamal ni dunduk adduna néew na lool del moytu mu raw la. lépp loo xam ni dangay bañ dee fekk la ca bu ca jëm. lépp loo bëgg dee fekk la ca nekk ca bala moo faat. del gàttal say mébét ndax gudd ay mébét dana waral jëf ju ñaaw. del taqoo wut ak njub tey jaamu yàlla subhanahu wa taala tey dëddu adduna tey sàmmonte tey doylu. bul sàkku ay xéewal ci kudul yàlla subhanahu wa taala. bul sàkku tedd nga ci lu dul ragal yàlla subhanahu wa taala. saa soo jëmee ci kudul yàlla subhanahu wa taala ngir loo bëgg wala loo ragal da nga xalku. kudul yàlla subhanahu wa taala mënuta jariñ mënuta lor. bul gestu mindeefi del xaaja woo ki leen bind. bul bëril ay wax ak i nelaw akuk lekk. bul xel ci dajale yëfi adduna ndax yëfi adduna boo demee ba dugg ci biir bàmmeel bun lay laaj du la jariñ dara. bëril ak lekk day waral neenuk dundu dana waral tayeel ak bëri xayta akuk réer. ku bëgg a lekk saa su xiifee dana gis amul lekkoon démb jëriñu ko dara. ay nelaw day wowal ab xol bu bëree di la fàtteloo yàlla subhanahu wa taala. bul mel ni ab néew ci sab lal loolu dalay lor. bu nit ñi di nelaw jugal tey jaamu yàlla subhanahu wa taala ci xol bu ragal yàlla subhanahu wa taala. boo dee saxal taxaw ci njël yi da nga doon ku màgg mbir fa yàlla subhanahu wa taala. bëril ay wax dalay hitteel ba doo tudd yàlla lu bari subhanahu wa taala. bul bëri wax mukk del tudd yàlla subhanahu wa taala. lépp loo xam ni amul tuyaaba bu ko wax mukk ndax lépp loo wax am na malaaka yu koy bind. del noppi kon da nga am daraja. boo bëggee boole nga ne yépp da ngay ragal yàlla subhanahu wa taala tey sori lépp lu bon. bul rëy bul ñaan bul ngistal bul bañ kenn bul nay bul naafiq bul xuloo bul jëfe noo manewul ci sab xol ak mbooleem xayib yi. del sori mooy yàlla yi subhanahu wa taala tey taqoo jaamu ko kon dana la jox li ngay bëgg. li gën ci jikkoy ab jullit mooy muñ ak dëggu ak wommatu ak sant ak dëddu ak sellal ak tabe ak noppi ak sàmmonte ak kersa ak laabir ak teggin ak doyloo yàlla subhanahu wa taala. saa soo dikkee ci ay nit na nga teey bul gaawtu. bul ànd ak ñoom mukk te xamoo seeni mbir bu wér. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni day xeebu ci saahir te rëy mbir lool ci baatin. naka noonu da nga gis ku rëy mbir lool ci saahir te ak biiram xeebu lool. boo leen nattoo ba xam leen doora ànd ak ñoom ci yoonu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. waxuma ay bidaa. del toog ak ku lay tegtal yàlla subhanahu wa taala. del toog ak koo xam ni ay waxam dalay tegtal yàlla subhanahu wa taala. bul def koo gis muy nuru ku yiw ngay ànd ak moom ndax tagg kenn wala ŋàññi ko ginnaaw ak nattu la war a am. bul def ndax moo fekk ci ab kaas wala ndab naan ko. bul toog ak kudul ku dëddu adduna sàmmonte tey laabire kon da nga jariñu.
boo bëggee xam ay gumba da ngay seet ci xayib yi sori xayib yi moo gën a yey ci am murid sàkkoo xam kumpa yi boo bëggee xam ay kumpa da ngay set ci xayib yi sori xayib yi moo gën a yey ci am murid sàkkoo xam kumpa yi yedd sa bopp ci ñaawi teggin moo gën a yey ci yow yeexloo am li nga bëgg maam defe ni daa yeex la bëgg a wax bul ñaaw njot ci yàlla subhanahu wa taala ndax moom lu mu def lu rafet la képp kuy yeexlu payuk sunu boroom day ngistal mandargay ngistal am na sëriñ bu wax ni mooy boo wéetee tàyyeel di néewal say jëf bu nit ñi bëree ngay sawar di bëril say jëf dolli say jëf ngir bëgg ku lay tàgg ak di leen wàññi ngir ragal ku lay ŋàññi bul dolli say jëf ngir bëgg ku lay tàgg bul wàññi say jëf ngir ragal ku lay ŋàññi doonte mboole mi maase nañ ndax ŋàññi yi du la lor tagg yi du la jariñ lu dul ngërëmul yàlla subhanahu wa taala bum la bégloo lu dul mooy yàlla subhanahu wa taala bum la naqari boo bëggee xam sa daraja fa yàlla subhanahu wa taala da ngay xool li nga nekkee ak mu wala ak mooy bu fekkee ngërëmul yàlla la kon am nga daraja fa moom bu fekkee ak mooy yàlla la subhanahu wa taala kon perte nga te sa daraja suufe na lool del tuub ci bàkkaar yi waral ay ak xalku del gaawi lépp luy waral tuyaaba te yokk sa daraja fa yàlla subhanahu wa taala te loolu mooy topp sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama Mahmoud boo bëggee njub maa ngi lay dénk ay teggin boo bëggee dindi kiiraay yi akuk àgg bul teqalikook ay teggin del tegginu ak mbindeef yi ak seen boroom bokk na ci teggin yi dox sa digg ak sa boroom bañ koo diingat ci ay ndigalam mel ni boo tiitee naan ndaxle wala ak neexoon wala budul ko nag lépp lu yàlla subhanahu wa taala dogal gërëm ko kon da nga noppalu bul mer ci dogal yi mukk loolu dalay sonal ndax sunu boroom lépp lu mu bëgg amal ak bañ wala aw naqar du ko delloo boo dee gërëm li muy dogal kon am nga gis-gis bokk na ci teggin yi rus yàlla ak muñ ak sant namu ko andee ca gannaaw bokk na ci teggin yi du jublu xibla ci say jataay ak jéggalu yàlla subhanahu wa taala ak di ñaan ak di tiit ngir yàlla subhanahu wa taala ak di yaakaar ak a toraxlu ak noppi ak beru ak wakkilu ci yàlla subhanahu wa taala ak dëddu ak sàmmonte ak sori lu jëmul ci yàlla subhanahu wa taala bokk na ci teggin yi dox sa digg ak nit ñi màggal ko la mag yërëm koo mag def ni sa bopp commenceel saa su la sawaraw werante lakkee dee ko saafara ndoxum noppi ak du mooyu bu la jaani noonu màttee dee ko lugge ci lay biir ak tabe bu la sàngaras mer ak iñaan mànnalee naanal ndoxum muñ ak dëddu bu fekkee sa bakkan daa bañ del xarek moom ci ab xiif ak beru ak topp sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama kon dana nangu bul jéem a jihaatanteeg sa bakkan ci lu dul xiif ak toroxlu ndax bakkan bala moo am njariñ faaw nga di ko xiifal di ko toroxal am na ko wax ni nit yàlla yi xiif la def muy li jiitu ci seeni yëf xatal sa bakkan day waral ak leer naka noonu yaatal ko day waral ak xalku loolu moo waral ku bëgg lekk woor a gan ci moom lu dul moom am na ko wax ni biir bu xiifee cër yépp dañuy regg bu suuree cër yépp xiif loolu moo waral ñuy digle ab xiif sa xitte yépp nag jëmale ko ci yàlla subhanahu wa taala bul geestu mindeefi lépp loo bëgg dee ko ñaan yàlla subhanahu wa taala lii mooy li ma la dénk Mahmoud boo ko jëfee da nga texe adduna ak alaxira da nga am li nga bëgg deel taqoo ragal yàlla subhanahu wa taala ak sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu borom defal na ma ndimbal balaa biir gi mat na mu jëm ci yow ak mbokk yépp yal na ko yàlla subhanahu wa taala def muy jubal képp ku ko jàng ci darajay yonente
bi nga xam ni waxtu wu nekk maa ngi julli ci moom sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. mi ngi ci xatu juróom benn ci diwaanu ilhamul wadud fi jawaab mahli ahmad al xadim xaada lahoo maxtaara lahoo albaaxil xadim wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaar lahoo nee na benn tibb bu suur ku xiif wala mu man koo dëgëral moo gën tabax junniy jumaa. loolu mi ngi ci xatu juróom ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaar lahoo nee na ñaari yii boole nañu daanaka ngëneel yépp. màggal ndigali yàlla yi subhanahu wa taala ak farlu ci defar diggante bu yàqu ak farlu ci defar diggante bu yàqu. ne ñaar yooyu boole nañ ngëneel yépp mooy màggal ndigali yàlla yi subhanahu wa taala ak farlu ci defar diggante bu yàqu. ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku defar diggante ñaar ñu bañante maa ko gàddul ajjana. yonente bi nee na képp ku defar diggante ñaar ñu bañante maa ko gàddul ajjana. loolu mi ngi ci xatu juróom ñaar ci diwaanu ilham wudud. lii ak li ko jiitu andi woon naa ko. li tax ma di ko andiwaat fii mooy xamle diwaan bi mu nekk ngir kuy xool arabi wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ñaan na sunu boroom jariñ ci bayit yi képp ku mu bëgg mu jariñu. daa di wax lii wali radiallahu taala anhum am na juróom yu ñu doon sàkku ci seen boroom. ba ca jiitu mooy barkeb dund waaye ci julli yoor yoor lañu ko fekk. ñaareel bi mooy leerug bàmmeel waaye ci taxaw guddi yi di naafile lañu ko fekk. ñetteel ba mooy tontul munkar ak nakir waaye ci jàng alxuraan lañu ko fekk. ñeenteel ba mooy jéggi siraat ànd ak sahaaba ya radiyallahu taala anhum waaye ci koor ak saraxe lañu ko fekk. juróomeel ba mooy keruk aras ca bisub taxawaay ba waaye ci weetaay lañu ko fekk. loolu mi ngi ci xatu juróom ñett ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na dee leen moytu jëw moo gën a bon lekk medd. dee leen moytu iñaan day dindi barke. dee leen moytu rëy day waral suufe ak lor. dee leen sopp jullit ñi tey bañ yéefar yi. dee leen taqoo ragal yàlla subhanahu wa taala ak sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. loolu mi ngi ci xatu juróom ñettoo ba tey ci diwaanu ilhamul wadud. sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo mel na ni daa am ku ko laajoon atteb kuy hittewoo maqaama yi te xamul farata yi mu koy tontu ci lii. koo xam ni daa réere pas-pas yi ak fiqu farata la ci moom mu xam lu leen door a jëm ci yu nëbbu yi. koo xam ni xam na leen bu wér mën nay soxla woo maqaama yu kawe yi. loolu mi ngi ci xatu juróom-ñeent ci xatu diwaanu ilhamul wadud. mi ngi ci xatu juróom-ñeent ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na li gën a rafet ci ngëneel yi mooy toroxlu ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. li gën a ñaaw ci jikko yi mooy rëy nay ak réer bu àndeek toroxlu moo gën tabe ak xam-xam bu àndeek rëy. noonu la ko boo xam-xam ba nettalee. loolu ba tey mi ngi ci xatu juróom-ñeent ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na lii may bëgg a bind mi ngi tudd tajribul xalam wal midaad li wacci man jaada bi sadaat. nattu xalima ak daa ngir jëmmi kii maye ak njub. bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom mi nga xam ni lu muy bind da koy bégloo lii la wax. lii njariñ la loo xam ni dana jariñ képp kuy sàkku njariñ
ci ngëneelul yàlla subhanahu wa taala bunti àjjana day yabal ay ngelaw ci ndigali yàlla yi subhanahu wa taala ngelaw yooyee dañuy bégal képp ko texe di raxas ci moom ak tayel di ko soril bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi di ko sawarloo di ko may aw neexiit ci zikar ak julli ak jàng alquran ak mbooleem ndigal yi naka noonu bunti sawara wala yaasu billahi minha dañuy yabal ngelaw yi mbugal yoo xam ni képp kuy mooy yàlla subhanahu wa taala bu leen foonoon seey ci tere yàlla yi subhanahu wa taala loolu mooy waral képp kuy tuub day sori tere yi su ko defee kuy mooy moom da ciy xuus kuy tuub saa su jëmee ci ay bàkkaar ngelaw la moo koy wëlbati mu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala lii day amu neexit ci képp ku texe lee amu wextan ci képp ku bon lu mel nii nag ku dul tuub du ko mën a yëg ci maanuk sunu boroom mi nga xam ni ay xikkamam yéeme nañu lii nag bokk na ci sew-sew yi ma yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama leeral maa ngi sant tey gërëm tey tagg ki ma fegal lor ak i xërëm subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin loolu ba tey mi ngi ci xatu fukk ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na lii luy dog la diggante murid bi ak saytaane melow murid mooy bañ a amuk bëgg ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala miy def lu ko neex képp ku bëggul lu dul boroomam daa di àgg ci boroomam mu jox ko aw yiwam da ngay soobu ci sëriñ bu lay yar mu lay wommat ci ay laabiir jëmele ci yàlla subhanahu wa taala ku aju ci sëriñ bu yegg ci yàlla subhanahu wa taala dana yegg ku aju ci sëriñ bu yeggul ci yàlla subhanahu wa taala du yegg saa su la sab sëriñ digalee defal kon da nga yegg ci yàlla subhanahu wa taala saa su la teree bàyyil bul sàggane ngërëm ndax sëriñ bi yar bëggul ci murid bi lu dul mu àgg ci yàlla subhanahu wa taala mucc ci saytaane képp ku lay tegtal lu dul yàlla subhanahu wa taala dee ko daw da lay réeral képp ku lay tegtal yàlla subhanahu wa taala boo ko toppul saytaane ngay topp boo bëggee dox jëm ci yàlla subhanahu wa taala da ngay gëm tey jëfe ndigali tey bàyyi tere yi tey rafetal bul bàyyi pas-pas yi tegu ci kaw sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bul bàyyi itam jaamu yàlla subhanahu wa taala bul gestu kudul yàlla subhanahu wa taala mi moom nit ñi ak seeni jëf ak jamono ji tawhid moo lay musal ci ak kéefar jaamu yàlla subhanahu wa taala moo lay musal ci ak saay-saay rafetal moo lay musal ci ak ngistal képp kuy wote jëm ci yàlla subhanahu wa taala ci lu dul jaare ci aw yoonam deesu ko nangul dog bi na nga ko jàpp bu dëgër yow murid bi kon seytaane du la lor maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom ak i ñoñam ak i sahabaam li fi ak sunu boroom mi ngi jëmale seytaane fudul fi man subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin loolu mi ngi ci diwaanu ilhamul wadud ci xatu fukk ak ñaar wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi julli goo xam ni xamle na ci biiram ni sunu boroom moo ko may bayt yi muy bëgg a def moom ak képp ku gëm te jubal te rafetal ci lu dul benn gàkk wala benn nax-nax lii la wax lim wax mooy gëm sunu boroom subhanahu wa taala moo ma may loo xam ni gàcceel na samay noon yi nekk ay yéefar képp ku gëm da ngay am kóolute ci lépp loo xam ni sunu boroom gërëmu ko sunu boroom deful ay yoon ci jullit ñi yu jóge ci yéefar yi
ci barke bi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. islam ju wér moo nuy musal ci neen yi ak sàggan képp ku nuy sóoru day suux sunu rafetal moo nu texeel may nu kóolute. maa ngi ñaan ci sunu boroom mi ma may tawhid mu dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal ak tedd nga. maa ngi ñaan sunu boroom mi ma may fiq mu dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak wóolu. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mi xalak képp ku may xupp te may ma tawhid ak fiq ak tasawuf. maa ngi koy ñaan mu dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tedd nga ak wóolu moom mi leeral hadis yi ak saare alquran yi. képp ku dul jaamu yàlla subhanahu wa taala ci sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ku def loolu daa waru. ak dëgg day sax lu dul dëgg du yàgg. képp koo xam ni la muy def amu ca ay tegtal yu wér yu jóge ci sunu boroom daa waru. ak dëgg-dëgg lay doon ba saa taxaw ay neen du yàgg. képp ku nekk ci iman ak l'islam ak insaan di ci xamle bul yuqat ndax sunu boroom dana la dimbule te moom moo gën képp ku ñuy sàkkoo ndimbal. boroom xam-xam yi ak waliyu la leen a war ñuy woo nit ñi ci yàlla subhanahu wa taala loolu ab yax la bu wér. ñi réer dañoo war di jàng ba xam seeni farata ak seeni sunna. képp kuy jaamu yàlla subhanahu wa taala ci ay pas-pas yoo xam ni tegewul ci sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama du am kenn ku koy wommat. képp kuy jaamu yàlla subhanahu wa taala ci lu dul fiq dee su ko nangul. képp ku gëm tey def ndigal yi waaye du sellal faaw mu am mettit. dee leen jaamu yàlla subhanahu wa taala ci ñett yi kon dana leen fegal ak réer ak képp kuy fo. bu leen neenal seenu dund ci ay neen. lii ab tàmbuli la bu guddul muy allahumma lakal hamdu hamdan xaalidan maa xuludika walakal hamdu hamdan la muntaha lahu doona ilmika walakal hamdu hamdan la muntaha lahu doona mashiatika walakal hamdu hamdan la jasaa li qailihi ila ridaka wa inda tarfati kulli aynin wa tanafusi kulli nafasin alayka wa ala kitabika wa ala rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala kulli maxtartahu li subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. loolu min ci xatu fukk ak ñeent ci diwaanu ilhamul wadoot. Sëriñ Isaa Lo radiyallahu taala anhu moo wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo ni ko yéen góori yàlla yi kuy saak koo àgg ci yàlla subhanahu wa taala nu muy def. sëriñ bi ko da ngay bàyyi doxal ak settantal say mbir ànd ak ragal yàlla ak xam-xam ak toroxlu bàyyee sa lépp ak yàlla subhanahu wa taala. képp ku daw jëm ci boroomam bàyyee ko léppam dana mucc ci lépp lu muy ragal. del dox jëm ci yàlla subhanahu wa taala bul dox jëm ci mbindeefam. del sàkku ci moom may yoo xam ni dana la jariñ ci adduna ak alaxira. loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadoot wallahu aalam. sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na xéewal yi nga xam ni dañuy jeex bu ñu dox sa digg ak sa boroom. del jiital alaxira ci sa adduna. boo dee sàkku ngërëmul yàlla subhanahu wa taala rusal gis ki la sunu boroom di gis. rusal gis gi la sunu boroom di gis ndax ñàkk kersa jikkoy ku bon la. loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaar lahoo nee na bul fàtte yàlla subhanahu wa taala boo màndee ak boo maree ak bu gaynde teewee wala kéwal. dee ko tudd te koy fàttaliku boo wéetee kon mu lay tudd ci ak wéet. dee ko tudd ci mbooloo kon mu lay tudd ci ay mbooloo. loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ba tey ci diwaanu ilhamul wadud wallahu aalam. sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaar lahoo nee na
maa ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tedd nga aku góolu moom mi waxoon ni képp ku amee xaq na ko delloo wala mu jéggulu ko ci boroom xaq joojee maa ngi koy ñaanal moo ki ñoñam ak sahabaam tey ñaan sunu boroom mu musal ma ci darajaam ba ma bañ a am dara luy dox sama digg kenn luy andi ñaawteef wala nax-nax wala lor amin ya rabbal alamin maa ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal ak tedd nga ak wóolu moom mi nu faral lor yi te wax ni nit ku nekk la mu yéene la am ku fàtte amul yéene ku juum amul yéene yal na nu sunu boroom musal ci fàtte ak juum ci lépp faw amin loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom benn ci diwaanu ilhamul wadud sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na kenul diine ñeenti baat la yoo xam ni ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la jóge del moytu lënt yi tey dëddu adduna tey bàyyi lu la amalul njariñ tey jëf ci yéene mbir mi ngi ci li ngay lekk ak ki ngay jaxasool del lekk lu la neex waaye lu mel noonu ngay def del ànd ak ku la neex waaye ni moom ngay mel loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahu maxtaar la woon nee na képp koy àndal bu yàlla taxee ak mujjam mooy texe ak alhamdulillahi rabbil alamin bu yàlla taxul ak mujjam mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ñett ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahoo maxtaar lahoo nee na lii ab dénkaane la boo xam ni maa ko jëmale ci képp ku sopp yàlla subhanahu wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na njariñ ak barke ci barke weeru koor wii ñu wàcc alxuraan dee leen yeesal seenu gëm yàlla subhanahu wa taala ci jàng alxuraan te koy saxal dee leen yeesal seen lislaam ci naafile yi tey moytoo jaamu luy suux dee leen yeesal seen ihsaan ci farlu ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala sax leen ci iman islam ihsaan bu leen jëm ci loo xam ni amul njariñ dee leen taqoog sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ndax mooy wommate tey jubal dee leen ci wommatu te ci wommat nit ñi jëme leen ci yàlla subhanahu wa taala mi wommat ku yeewu yàlla mi wommat ku yeewu loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ñaar ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo dani ko bul topp sa bànneex ak sa bakkan ak adduna bay bàyyi sa boroom del jiital ndigalu yàlla subhanahu wa taala ci lépp mooy tax nga texe ëllëg kuy jiital mbirum addunaam ci ndigalul boroomam ab dof la loolu mi ngi ci xatu fukk ak juróom ñett ci diwaanu ilhamul wadud wallahu a'lam